Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne waa góoru Sénégal yi nag laay waxal tey góoru Sénégal yéen fu ngeen di jëlee jabar nee naa la xale yu rafet yu baax yëpp tubaab yi jël nañu leen tubaab yaa ngi fi di jël xale yi yéen ngeen toog di xoole ak di obbalee ka ŋaang ma ne yéen fu ngeen ne fan ngeen di jëlee jabar plage tubaab boo gis mu nga ànd ak xaleem bu rafet macha allah daa di tooy rek yaram ba daa di rafet kon góori Sénégal yéen fu ngeen ne lu ngeen di toog ak lu ngeen di xaar xale yi tubaab yaa ngi leen di jël nànk di leen teral di def ci ñoom loolu ay waay am leen jom jël leen ci xale yi teral leen jigéen danga koy sagal teral ko def li war ci moom fu ngeen ne jël leen ci xale yi tubaab yaa ngi jël xale yi de di jóge ba Europe ay Espagne France Belgique Suisse Italie fépp di ñëw di jël xale yi yéen fan ngeen di jëlee jabar bu ngeen toogee ba tubaab yi yëpp jël xale yu rafet yëpp fan ngeen di jëlee jabar am leen jom tag leen bu mu gàcce yi teral leen jigéen ñi xaalis pour teral jigéen la di ko sagal fu ngeen ne xale yu góor yi jël leen ci xale yu jigéen ñi waay lii ëpp na plage tubaab boo gis mu nga ànd ak xaleem bu jigéen bu rafet lonkoog moom nag di ko teral ba mu tedd te dara du yëngu yéen fan ngeen ne takk leen ci xale yi wala doonatu leen ko bëgg sama tey daal sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax I love you so much thank you